asalaamaaleykum daaray Linguère maa ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq dellusiwaat nañ seen émission bio naturel question bu ñu amoon jóge ci soxna Khadijatou Niang nekk Kër Ndiaye Lo yore fa daara macha allah di leen ziare ñoom ñëpp di ñaan yàlla guddal fan yi yokk kàttan beeg wér bi waaw li mu doon laajte mooy produit pour karaw. waaw léegi nag li leen indil tey jii nii aloe vera bi la encore ndaxte boo xoolee aloe vera day dëgëral sa karaw waaw ak vinaigre cidre bi nag am na ci boutique yi foofu noonu 1000 francs la fay jar ak lem ak karité baa ngi ni suñu mbuus karité dañ ko def fii nii pour mun ko seeyal ndaxte moom la ñuy jël mélange ko ci biir fii nii ak suñu dëbbukaay bi ñu yore fii nii kon amuñu gën. waaw aloe vera baa ngi nii xoolee nañ ko ba pare jël nañ ñam bi nekk ci biir kon process bi ma leen wane woon keroog rek léegi dañ koy dëbb seeyal nañ suñu karité ba noppi moom la ñuy waaj a dëbb ba nga xam ne mokk na après incha allah rabbi ñu gis process bi ni muy demee tey moom samay partenaire nekkuñu fi so donc xam naa coow li moom du bëri waaw aloe vera baa ngi nii dëbb nañ ko ba pare. léegi li ñuy def mooy dañ ciy sotti karité gi ñuy seeyal ba pare ça dépend nag ci sa bopp sa karaw li mu toll man benn aloe vera bantu aloe vera parce que dafa ngande moom laay dagg rek jaxase ko léegi dañ ciy def vinaigre ak lem vinaigre cidre la tudd nag vinaigre pomme bi la ñu xoolee loolu mat na ñaari kuddu mag ëpp na ko sax donc 1 2 3 4 lii vinaigre bi li muy def mooy day dindi crasse nga crasse moom muy fàttee sa poor yi sa karaw mooy tax des fois boo xoolee sa karaw du sax ni mu war a saxee ak crasse bi day bëri. kuddu yi ma ci def rek dina doy pour man parce que kon man maa koy def sama bopp léegi mu des lem bi moom dinaa ci def ñaari kuddu lem baa ngi nii ñaari kuddu lem lañ ciy def jaxase ko. beneen secret bi ci am nag mooy nen def ci nen waaw nen bi bu leen neexee ngeen def ci benn nen bu leen neexee nag ngeen def ci ñaari nen man sama bopp ndawut ñaari nen laa ciy def da ngeen koy mélanger nag ba nen bi tasaaroo ñi nga xam ne am nañ huile de olive mën nañ koo def bu fekkee ne karité bi daf leen di sonal xet bi wala ñu def ci huile de coco bi tamit waaw dañ koy mélanger ba mu baax après genre kon li ñuy wax démêlant lay doon ci sa karaw waaw machine bi laay jël ndax mu gën a gaaw ndax nen bi yëpp maase.
léegi nag lii ngeen di def seen karaw bàyyi ko ci benn 30 minutes balaa ngeen koy raxas 30 minutes sol seen mbaxane wala jël mbuus takk ko seen bopp 30 minutes après ngeen raxas ko incha allah bu ngeen koy def 2 fois par mois di ngeen gisal seen bopp différence bi. Aloe vera moom kon li may wax day dëgëral karaw te day génne karaw tamit ba nga xam ne xoolit bi nii man xam naa ne aloe vera moom bu doon xeeñ moom kon duma taxaw ci wetu kenn ndax moom dong laay utiliser ba ci yéen yi ba ci xef yi da koy saxal mu rafet ba day macha allah au lieu que ñuy poosé xam nga poosé bi moom bu yàggee moom day sonal sa bëri te produit yi ñu ciy def tamit xamuñu ko soo faaw ñu ci xaw a maanu tuuti mu rafet naturel dara dàq ko. di leen jaajëfal nag ci seen émission bi di leen xaar ci seeni question incha allah lépp loo xam ne bëgg ngeen ko xam incha allah rabi buñ ci jokkoo ak yéen rek dinañ leen commentaire baa ngi ci suuf ngeen commencé laajte question essayé ko def ko wasaare ko njëriñ la te njëriñ ñëpp a ko bokk waaw xam-xama mel noonu boo ko téye yow kase du la amal njëriñ waaye boo ko wasaaree ci lay ëpp njëriñ jërë ngeen jëf ci seen teewaay ci émission Daaray Linguère di leen jox rendez-vous prochainement incha allah rabbi. léegi bu ngeen ci paree rek li ngeen ciy def dina des ngeen def ko seen pot denc ko ndax lu mën a durer 1 mois te du yàqu chaque 2 semaines wala bu ngeen firee ko ngeen def ko seen karaw di ngeen gis différence bi instant yi ni maa ngi waaj a tourner caméra bi ngeen gis bopp bi ni ma ko ci diwee day siit nag. diw ko ci ba mu fees del leen bàyyiloo xel tamit ci pañe yi ñuy pañe woo bu ngeen xoolee man pañe bi may utiliser dafa dijj ndaxte pañe yu sew yu rucc yi ñuy utiliser defe ne day liisal karaw wala day damm sa karaw baaxul waaw ndaxte karaw nit ku ñuul dafa diis donc danga koy pañe ak pañe bi ko antan mooy pañe bu dijj du tee lëj-lëj yeeg yooyu yëpp dina dañ am na ci njëriñ lool li moo doon seen tips bi nga xam ne moom leen indil pour bàyyi leen ci xel ndax pañe bi moom te moom bu la ngeen di pañe seen karaw yi tamit commencé leen ci fin bi yéeg nànk ba ci biir mais bu ngeen ñëwee rek bëgg koo xëcc rek ci kaw day tax muy metti surtout xale yi buñ leen di defaral seen bopp ñu bàyyi ci xel létt yu seere yi boo paree nga gis picc yeeg yooyu noonu nekk foofu noonu baaxul so donc nañ ci bàyyi xel bu baax di leen jaajëfal encore ci seen taxawaay ci seen temps bi ngeen di jël di connecté xam nañ ne connexion yombut waaye yéen a ngi koy def ngir njëriñ gi ci nekk di leen ñaan ngeen gën koo wasaare fépp ndax ñëpp gën see am njëriñ te question yu ngeen am rek incha allahu rabbi ngeen ñu ko envoyé ci comment bi nekk ci suuf dinañ leen ci tontu di remercier ñëpp fàttewuma kenn yéen ñi nga xam ne macha allah bàyyiwu leen nu benn yoon muy mbokk yi muy xarit yi muy ñëpp daal seen taxawaay seen lépp daal sama xol sedd na trop daal xamatuma sax lan laay wax mais maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax jërë ngeen jëf.